ñu baal ma ci kàddu gi benn la may duma doyal dama benn lan la lay may lan. non benn la may foofu laa mën a yam. lii mooy doof bi te ki ma jox doof bi mi ngi nii toog looloo wund waxtaan bi sax ak li nga xamante ni mi ngi ciy yëngu doof bi ngeen gis nii xale yi jigéen ñi dañ koy jënd di ko utiliser ci seen kanam ngeen baal ma si kàddu gi dama xamul nag lan moo ko waral. waa doof baa ngi nii de xale yaa ngi koy jënd si man doof baa nekk nii xale yi di ko jënd si man di rëkk lu neex naa ma seen kan mooy Mame Ndiaye. kan mooy Mame Ndiaye mooy borom Pikine ñëpp xam nañ ko. man maay Safi Savon borom Caaroy. maa bëgg nga jaay ma gaynde gi nga xamante ne day fonctionné bu baax di gën a yëg boppam parce que xale yi tamit dañoo sonn seen jëkkër yi satisfaire leen lu ñu war a jox seen jabar yi dem nañ jox ko seen gel yi. salaamaaleykum mbokki saxoo di seetaan Authentique Prod bi ginnaaw bi ñu leen nuyee am nañu mbégte bu baax jàkkaarloo ak yéen ci télé bu mag bi nga xamante ni yéen a ko safoo ndamoo di ko tiitaroo saa su ne ñu ngi leen di déwénati bu baax ci tabaski bi ñu génn di leen baaloo ak baal naa leen lu ma yëg ak lu ma yëgul yàlla nañu yàlla boole jégal ma ñu fekk ay déwén yu bëree bëri xaw nañu gëj a def émission nag mais dañoo nekkoon ci ay préparation ay li nga xamante ni moom mooy ay studio nekk ci liggéey bu bëri boo xam ne tamit di waaj ay production loolu lekk a tax mais ñu ngi ci jàmm bu baax boo xoolee sama ginnaaw ni mel nga xam ne ñoo ngi ci liggéey bu doy waar pareeguñu nag dañ leen a jot a jox am leen jox rek pour ngeen veiller ci bu baax te xam ne Authentique Prod mooy télé askan bi nuyu nañu kilifa diini yëpp di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi safoo ndamoo di tiitaroo Authentique Prod muy lu neex muy lu naqadi ak xew-xew bu mën am Authentique Prod day déplacé wu ñëw ba ci yéen waxtaan ak askan bi ndax yéen a ñu fi bàyyi léppay ñëpp lu nekku ne ngi ci moo tax ku musul taxaw ni maa tax soo goree dëgg-dëgg da nga ko naan yaa tax may tax gannaaw yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy seetaan di abonné di commentaire fi ñu toll nii yéen a ñu fi eggale waaye bu leen fàtte 1 million d'abonnés lañ soxla incha allah balaa décembre bi bu loolu passé nag ma dalal fii koo xamante ni kenn du ko naatable ci Sénégal ci àdduna wërngal këpp ki nga xamante ni macha allah li muy def mën na ko dinañ waxtaan ci point yu bëri waaye balaa may sori dama koy bàyyi mu nuyoo nettali si gémminu borom la dàqee soxna si maa ngi lay nuyu di la ziar ci ñi nga xamante ni xamuñu la ma bàyyi la nga présenté wu ginnaaw bi ma la nuyoo maa ngi lay dalal. salaam waa àddina salaam waa Sénégal ginnaaw bañ jullee su yonent bi di sant suñu ñaari waajur di santaat yàlla bu baax di nuyu ñu ma bokkal plateau bi di nuyu waa télé bi di nuyu waa àdduna ci ñu ma xam at ñu ma xamul di leen jaajëfal ku nekk boo may suivre di ma setaan maa ngi lay jox sama loxo di la nuyu di santaat yàlla nag. léegi bëggoon nañu xam ñi nga xamante ni xamuñu la di la seetaan nga wax ñu tur bi naka la foo dëkk. waa man maay Safi Savon daanaka dootuma présenté ci réew mi ndax sénégalais yëpp xam nañ kan mooy Safi Savon xam nañ ma bu baax a baax ci li may yëngu at ci li may jaay di jàppale jéeg-jéeg xale yi at jànk ji ndax man rek la ñuy topp. d'accord comme ni ko gars yi di faral di waxee xale yëpp yow la ñuy topp yow yaay borom dëkk bi noonu la ko gars yi faral di waxee mais tey dinañ waxtaan ci ponk yu bëri bokk na ci savon bi nga xamante ni mi ngi koy jaay di jaay li nga xamante ni moo lëmbi réew mi xam ngeen ko muy doof bi ak rouge à lèvres lañ koy wax xaw ma waaw xam nga ñun moom ay góor lañu yooyu duñ koy xam mais dinañ waxtaan tamit ci li nga xamante ni lëmbe na réew mi macha allah muy mariage bi nga xamante ni tamit ki nga xamante ni may nan ko muy doomu Viviane bi nga xamante ni moom mooy nu mu tuddooti sax Zeyna Ndour tamit dinañ ci wax tamit ci ki nga xamante ni moom moo fi génnee jaay savon ak lépp lu ñu mën a wax xam nañ ni mooy borom savon muy Mame Ndiaye savon mais question bi ma lay njëkk laaj mooy li ngay def nii da ngaa judd fekk ñu koy def da nga si am ay lijaas da nga kaa jàng ba mokkal ko foo ko jëlee. waaw saabu bi nag dama xëy rek mu feeñu ma rek ma xam ne man damaa war a jaay saabu at diw at lait de corps di bëggal xale yi rek moo tax ma daal siy dugg nag di ko jàmb lu neex ndax xam naa ne nag loo jàngul doo ko maîtriser ba koy jaay ba xale yi di apprécier ndax bu ma eggee fenn fi à cause de ñoom la saabu laa commencé ma jëm ak ñoom ci diw jëm ak ñoom ci gaam ñu kontaan nag à chaque fois di apprécier di ànd ak mbégte at kontaan di ma topp nag moo tax nag faaw ma jaay nag. d'accord da nga say jàng ba jot si ay diplôme wala. non loolu moom sama secret la l'essentiel daal jàng naa ko maîtriser naa ko xam naa ko maa ngi koy jàmb ci heure di ko teg ci heure xale yi di ko jënd lu neex di ma boole ku ne di livrer partout dans le monde nag. d'accord mais nit ñi dañoo bëgg xam lu leer xam nga tey boo jàngee da ngay am wala nga ñàkk booy def BFM wala ngay def entrée en sixième wala bac dañ naa ni am na d'office wala amul wala deuxième tour la dem am nga si ay lijaasa waaw wala déet maanaam am nga si ay diplôme ba tax nga koy def.
dama si am samay diplôme am si samay kayit yu leer nañ yu tegu ci heure at axe moo tax ragaluma nag. d'accord kon ragaloo fu ñu la woo mën nga wuyu. waaw ragaluma lool fu ma waaye woo ma wuyu man maay Saby Savon. d'accord ku la xool sax macha allah ni nga mel xam ni sa savon mi ngi def effet mais am na ñu bëri ñoo xam ni nee nañu savon bala muy def effet dëgg borom da koy utiliser ba mu mel ni mu war a mel soo koy mën a joxe ñi nga xamante ni dañuy jaay savon est-ce que ñu ngi koy utiliser ñoom seen yaram ba pare doo koy joxe. waa la majeure partie nag jaaykatu diw yi suñu ma ko sañ a wax li ñuy jaay yëpp diwoowuñ ko parce que balaa nga naan naam day fekk nga ne fa ndax xam nga looy jaay utiliser ko yow sa pot ba pare soo ko utiliser sa pot ba pare su boobaa nag yow mën ngaa jaay waaye naka ngay jaay ba pare nag te yow la ngay jaay diwoowoo ko la ngay jaay sangoowoo ko yaa ngi jënd si ñeneen loolu amul sens. mais li ngay wax foofu naa la dagg de li nga wax dafa xaw a rëy doy waar ñi nga xamante ni la plupart ñi ngi jaay savon bi wala ñi ngi jaay diw bi diwoowuñ ko. lan nga bëgg a wax te fii xam nañ ñu bëri ñoo xamante ne dañuy jaay diw mën naa ci citer quelques personnes ku si mel ne Maam Jaay Savon ak keneen kon da nga bëgg a wax ñoon di jaay diw te jiitu la ci métier bi ñoom ñu mën ko fuuf ba àdduna bi yëpp topp leen cela veut dire que ñoom dañuy jaay diwoowuñ ko. l'essentiel daal tudd ma tur de dama ne si ñu ma ko sañ a wax am na ñi nga xamante ne nag peut-être buñ seetaanee émission bi dinañ xam seen bopp. non waxuma loolu nag xam nga am na loo xamante ne boo ko waxee dafay niru ragal te yow léegi-léegi damaa toog ñuy waxtaan nga ni man ragaluma fi ma jëm déjà xam nga fi nga jëm te ñun xam nañ ni ki nga xamante ni moom moo fi gën a siiw moom la ñëpp di topp muy Mame Ndiaye Savon cela veut dire que nit mënul def émission di wax ay diw wala ay saabu te doo ko tudd moom la fi yàlla teg est-ce que du ngeen nangu ndogal tamit. kan mooy Mame Ndiaye. Mame Ndiaye mooy borom Pikine ñëpp xam nañ ko. man maay Saby Savon borom Caaroy. d'accord léegi dama la bëgg a laaj Mame Ndiaye adduna bi yëpp toj na ko ci ay diw ci savon loolu lañ ko ñëpp xamee Saby fan la toj. Saby fu mu toj bari na ndax sénégalais yëpp xam nañ ko xale yi moom rek la ñuy topp waa kay Mame Ndiaye bu tojee fee man maa ngi toj fee l'essentiel maam duma ko classe sama mag la moom a jiitu ca affaire yi. kon daal mën nañ jàpp ni Mame Ndiaye bu tojee fee nga toj fii kon dox daje lay doon bu ngeen dajee est-ce que du metti. non du ma defanteeg moom parce que booy defanteeg nit day fekk nga am jotam man aw ma jotam parce que boo ko laajoon kan mooy Saby danaa la kuy kooku xaw ma kon boog man tamit xaw ma ko. dafa mel ne nopp bu bon bi laa la jox dama ni. dafa mel ne da nga kaa xaw a ragal quoi xam nga nit booy def dara tamit bu fekkee da nga koy ragal da nga koy bàyyi. man may gàncax. loolu laay dox di ragal. kon ragaloo la moo tax doo tontu si li ma la laaj. du ma di wax yow tey nga maa laaj man si lu ma fi indi. nga laaj ma si sama beauté. laaj naa la mais danga may tontu si li ma la laaj. ah déet. yow li ngay def nii da ngaa fekk nit di ko def ba adduna bi yëpp topp ko. ay ña koy topp ñoom ña ngi koy topp waaye ñuy topp Saby maa ngi leen di jaajëfal. waaye yéen moom ngeen royu ba am li ngeen am da ngeen di nangu nag ni Mame Ndiaye moom la fi yàlla teg de moom ngeen royu ba am li ngeen am. dañ koy ñaanal lu mu am yàlla na ko jëkk mais ñun tamit ñu ngi ci ginnaawam kon. waaw kon léegi nangu nga. Mame Ndiaye elle est le meilleur. en tout cas daal man sama bopp laa xam dañ koy ñaanal lu mu am yàlla na ko jëkk mais man l'essentiel man la may jàmb at xale yi lu tax ñu may topp maa ngi ciy sant yàlla yow tamit na bu ma dugal. léegi kan nga fi jàmbal rek koo xamante ni tey adduna bi mën nañ ko waxtaanee ñu ni kii Saby bi jaay di wala bi defar savon moo ko jàmbal ba adduna bi yëpp di ko coow. bari na parce que moo tax tey nga gis ma ba invité ma bari na de bari na ci réew mi ñi ma jaay ñu belli jongama tarkalla masalla di ma defal ay retour yoo amul fenn. nga ni ma man tamit duma ragal nag. ki xalam di ca jaay barke ba yaay borom. d'accord foofu daanaka nit ñi xam nañu comprendre nañu mais tey damay ñëw ci li nga xamante ni tamit xaw na ëlëm xelu nit ñi yéen jigéen ñi yéen a koy woowee xaw ma peeling ngeen koy wax xaw ma mooy diw bi ngeen di diw der bi si kaw teggeeku loolu est-ce que xam nga mën na joxe diw bi bu fekkee baaxul mën na joxe cancer du sein mën na joxe ay feebar yu bëri lan ngeen jublu ci loolu rafet kese moo ko tax a jóg. waa xam nga ku nekk at la muy composé loolu lay jaayee man l'essentiel la may jaay xale yi du ma yàq yaramu kenn su ma la fekkul nga am végéture du man maa lay may végéture ndax am na jaaykat yu mag yi réew ñu nekk ci réew mi da yàq yaramu xale yi ñuy ñëw ma leen di réparer. waaw kon xam nga ne kon kooku la muy jaay wóolu na ko te yàqul benn yaramu xale bu mu sa taxaw ne yàq naa sa yaram na génn wax. daa mel ne fi nga jëm ragaloo ko de da nga ni am na ñoo xamante ñu ngi fii di yàq yaramu nit ñi. waaw doo cité tur de. tudduma tur. waaw. waaye bokkul si ragal daal dama déggoo ma de damaa bind sama lettre ku for yaa moom dama ne am na jaaykatu diw yu mag yu nekk si réew mi di yàq yaramu xale yi bu ñu ñëwee si man ma réparer leen. man dama jàpp ne am na ñooy waxal da ngaa ñamewul àgg seen tur mais nag
ni ñuy yàqee seen yaram ñuy ñëw nga leen di réparer cela veut dire kon li nga doon wax kon nit ñi dañ koy dëggal parce que ñiy seetaan après dinañ bàyyi seen commentaire parce que li nga doon wax kon dëgg la kon cela veut dire ñi nga xamante ni seen yaram bi diw baa nga koy yàq ñi ngi ñëw nga leen di réparer ñooñu fan la ñuy jóge xaw ma fu ñuy jóge de l'essentiel daal dinañ ma gis ci TikTok bi wala nga gis ma sama compte YouTube wala Snap wala Instagram sabi sama yaram lii wëg lii moo ci nekk ma ne la lan ak lan photo ko nga envoyé ma nga photo nga envoyé ma réparé ko ba mu baax nga belli kontaan boole ma ak say morom. d'accord amul ku ku yaramam mës a yàqu rek mu ñëw si yow nee la jaaykatu diw bi wax lu turam ak santam nee la moo ma jaay diw sama yaram yàqu ma ñëw nga defar ma ba adduna bi yëpp di ko coow. loolu intéressé wu ma xamal la moo ma intéressé yaramam yàqu ma réparé ko mu kontaan mu belli mais kaka jaay ba yaramam yàqu loolu affaire am la parce que fii ku ñu nax yow la. ay magum jëmm jël seen xaalis mu leer na la kii la muy jaay baaxul nga dem di jënd si moom bu yàqee sa yaram loolu yow la rek. d'accord ñun dañoo gis ne nag ñu bëri loolu la ñuy wax Mame Ndiaye elle est le meilleur parce que moom la ñuy woy di artistes yi moom la ñuy woy moom la ñuy invité moom la ñuy tuddee ay concert moom moo dem soirée Sidi Diop defalu fa kenn deful xam nga ah di dem di ñëw xam nga Dubaï voyage yi dem ñëw yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi toog fii bëgg a tolloog moom mbagg est-ce que loolu ñiy seetaan dinañ ko nangu. loolu ñoom la rek xam nga ñun foowuñu fooluwuñu man boog dama pas personnel foowu ma foolu ma. d'accord kan mooy foo léegi kon. xaw ma kuy foo dama ne daal man sabi foow ma foolu ma dew ma benn boîte dew ma benn réseau ba kenn fekk ma fa damay xëy di liggéey di door waat di xëy heure di wàcc heure. sabi defal naa kan mooy dem boîte. xaw ma. da ngaa mës a dem boîte ba gis fa jaaykatu diw wala da ngaa mës a dem boîte ba gis fa koo xamante ni borom tur bu mag la. dew ma boîte dew ma soirée kenn maa ngi sama ruq toog di liggéey sama liggéey. waaw léegi kan moo dem soirée. xaw ma ko de. da nga kaa gis mënoo koo tudd wala lan la. xaw ma. sincèrement parler xaw ma bu ma dugal. non sabi nag dañuy waxtaan fi nga jëm nag da nga koy ñame soo ko mënul ñame après ñu bàyyi ko ñu dem ci leneen. danga may laaj ci produit may jaay loolu tamit waxtaan non dugaluma la non defal ndànk non defal ndànk da nga ne yow demoo soirée demoo boîte cela veut dire que kon loolu boo ko waxee am na lu nekk si biir loo xam ni sañoo ko tudd. je ne sais pas encore. dama lay laaj ndax da nga ñii seetaan atteel leen maag moom ndax da nga dem soirée wala boîte gis koo xamante ni kuy jaay diw ku mag la wala nga gis koo xamante ni maanaam day lëmbi réew mi nga taseeg moom boîte wax ñu kii la rek. xaw ma sama bopp laa xam en tout cas dew ma boîte dew ma fenn liggéey laa def kenn wayu ma maa ngi toog sama ruq. d'accord di jaay lu neex. d'accord te ñaan nga yàlla nag ñu woy la. waa suñ ma woyee ma jël su boobaa ñu xam ne nag ñii mën-mën la mënuñu. d'accord da nga fas yéene def lu kenn deful bu loolu jeexee dañuy dugg ci li nga xamante ni moom mooy xale jigéen ñi tendance bi ñu jëlal fan yi damay nekk aawo wala ma nekk ñaareel la plupart gis nañu ñi nga xamante ni dañ leen di takk ñu may leen oto tegal leen sax kër ak xaalis bu bëri d'accord gis nañ sax ñoo xamante ni dañ leen di may kër ñu may leen xaalis wala ñu may leen oto même pas 1 an 6 mois ñu divorce en tant que yow jigéen nga taxawaay jigéen lan moo waral ngeen di ñaan baat lan ngeen di dund ci néegu sëy yi. waa xale yi sëyatuñu. xale yi dañuy ñëw recherche su neexee ñu toog bu naqaree ñu daw sëy contrat la ñuy sëy. ah bon. dañ lay laaj looy liggéey ndax situation baax na dañ laa ne ñoom duñ lekk soom bi day ànd ak kuy naan soom bi ñoom daal dañuy xool ñoom ñi naan soom bi ñu xool ki lekk di bi ñu mën a ànd ak ñoom. d'accord te man li ma jaaxal bëgg nañu cheveux bëgg appartement bu climatisé bëgg iPhone te am na si ñoo xamante ne yoruñu salaire bu leen koy may fu ñu koy jëlee. waa liggéey rek xale jigéen ñi ñoo war a gëm seen bopp focus liggéey te xamante ne ñoom ñu naan góor du avenir tey góor gu ñëw fëgg seen buntu ñu dem sëyi dañu génn ci la ñu ne. fii daal kenn waru jigéen góor la ñuy wër waaye xale yi daal. ñoom dañoo war a gëm yàlla liggéey nekk seen bopp. d'accord am na ñoo xamante ne ay jigéen lañ dan la naan boo leen waxee dan la naan non man bëgguma sëy léegi damay nekk ci sama projet damay nekk ci lii te li ñuy def ci suuf maanaam musiba naaru laay la tey en tant que jigéen yow lan ngay wax ñooñu. waa xale yi loolu dëgg la parce que xale yi maanaam doo comprendre parce que am na ñi nga xamante ne dañuy am jëkkër am far. am ñi nga xamante ne. tey dañoo dee seen appartement di iri. te loolu rafetul jigéen da nga war a. ñan ñoo seen appartement di iri. bari na si xale jigéen yi. xale jigéen ñoo iri xale góor yi. waaw bari na si réew mi de nañ ko wax tey de. man de loolu yóoguma ko woon. jigéen léegi mooy iri góor. en tout cas daal xale yi. jéem dafa mel ne da nga see xam dara quoi nu mu demee noonu. du ma sori ci wax ji daal waaye gëm leen seen bopp man leçon bu ma leen di jox mooy ngeen jéem a góorgóorlu tax seen digri yi liggéey boo leen gisee ku baax ngeen dem góorgóorlu sëy jaamu yàlla te xam ne carrière jigéen yàggul. d'accord yàggul. nan ngay nekkee jigéen nga naan jigéen ñi dañuy yor seen appartement di iri góor ñi kon cela veut dire xanaa da nga see am lu la leer lan la.
waaw xale yi ñu ngi noonu rek xale yi daal ma du ma leen mimal dara jigéen laa comme ñoom mais xale yi daal ñu ngi noonu nañ jéem a defaraat seen toogaay te jéem a góorgóorlu. d'accord léegi nag dañuy wax si li nga xamante ni moo lëmbe réew mi muy doof bi parce que mi ngi def effet bu doy waar man am na vidéo yoo xamante ni bi ma ko gisee si internet bi dama waaru si yàlla sama aduna dafa tukki gis ngeen ko nii lii mooy doof bi lii mooy doof bi te ki ma jox doof bi mi ngi nii toog looloo wundu waxtaan bi sax ak li nga xamante ni mi ngi ciy yëngu doof bi ngeen gis nii xale yi jigéen ñi dañ koy jënd di ko utiliser ci seen kanam ngeen baal ma si kàddu gi dama xamul nag lan moo ko waral man naar yaa ngi tungu ne du teew ñuy nataal sabi doof baa ngi jàppal wone ko ba ñu gis ko. waaw doof baa ngi nii de xale yaa ngi koy jënd si man doof baa nekk nii xale di ko jënd si man di rëkk lu neex naa ma seen poqataan lañ koy def parce que xam nga dafa tàng na taxum ku ne xam na ne période tàngaay lañ nekk waaw muy góor muy jigéen ñu ngi koy jënd di ko def seen poqataan yi loolu da laa jàpp ci sama xalaat bu gàtt. d'accord yow xam naa ni da ngay bañ a wax mais doof bi dégg naa sax léegi jar na bu baax dafa yokk sax ndax xale yi jigéen ñi nga xamante ni dañu ñëw di jënd doof bi dañ la naan sama poqataan laa koy def wala dañ lay wax li nga xamante ni wuute na ak loolu. non da nga koy dugal statut boo ko posté statut ñu ne la def naa commande validé seen commande ñu daal di jënd may xaw ma nag lan lañ koy doyee parce que doof man te lu ma jàpp pour poqataan la parce que tàngaay lañ nekk. waaw nan wax si Ali Kala ji say morom dañuy ñëw di jënd doof mais doyewuñ ko loolu ngeen baal ma si kàddu gi ci seen kanam lañ koy def parce que góor ñi nee nañu góor ñi satisfaire luñ leen comme niñ ko bëggee ñoom. loolu de yaa ma ko xamal. mais yow loolu gis nga ko ci internet bi te yow yaa ngi jaay doof. en tout cas de xam naa ne xale jigéen ñi moom nañu wari góor te bañ a lii si ban sexe la xaj. nañ ma baal si kàddu gi lii nii. lii nga ni fan la xaj. xaw ma si ban sexe la xaj da waaye xale jigéen tamit nag doy ngeen waar de. waaw mais man nag li may laajte mooy lii maanaam lan la mën a satisfaire quoi yow en tant que jigéen lii lan la lay satisfaire. laaj leen fu ñu demee bàyyi fi góor dem di wëri lii. fu ñu demee daal bay gis ay paakaaki lu nekk ñu koy def si ay kanam comme de doof bi waruñoo bett lii nii waruñoo bett de. léegi yow ñi ngi koy jaay ñëpp amul benn retour buñ la ciy wax. l'essentiel daal posté statut la sekk ak ñoom ñu commandé valider seen commande soit livré jël si ko soit ñoom ñu jël si ko. dégg naa jigéen ñi lu tax ñu topp la sax doof bi si la bokk cela veut dire kon mi ngi def effet yaa ngi yow yaa ngi defaral jigéen ñi kon lu neex cela veut dire que yow la ñuy topp non si. bu ma dugal non defal ndànk bu ma dugal de déet bu ma dugal. yow lii boo koy jaay du taxaw da nga koy posté nga indi benn station léegi mu jeex cela veut dire que yow la ñuy topp yow yaa ni xale yëpp yow la ñuy topp cela veut dire que doof bi yaa leen koy jaay ñuy def lu neex. produit yaa tax ku si am sa lu ma la war a réparer ma réparer ku ci amul forme may la fet ak ans. da nga ni ma léegi yaa ngi jaay si doof bi xale yaa ngi ciy def lu neex cela veut dire que kon xale yi si yow lañ koy jëndee yaa leen koy jox ñuy def lu neex. yow mii koy dugal nag ngay war. non dama la laaj rek. dama leen a ragal ndax yow doo ma dugal. non man dugaluma la dama la laaj. danga maa bëgg a dugal kay parce que boo may laaj si lu ma xamul. man de pour mais yow lii xam nga sax yow gis nga ko ci internet bi gis nga xale li ñu ciy def bu nekkul woon ni li ngay jaay jarul wala neexul gars yi dañ ko jël si yow. yaa ma ko xamal xaw ma ko woon xam naa ne lii daa xaju si sexe yaakaaruma ko daal. waaw léegi nag problème bi ma bëgg a waxtaan ak yow mooy góor dafa manqué jigéen ñi góor ñi ñoo leen satisfaire tul lu doy wala dañuy dem. amuñu lu ñu bëgg ñu dellu si waat ba tax ñuy jël li nga xamante ni lii mën na la sax gaañ ngay dem di ko utiliser sa kanam ngeen baal ma si kàddu gi bëggoon naa xam en tant que yow jigéen ñi ndax dañuy ñëw si yow di ni la carrément li ñuy jaay mi ngi neex mi ngi dox ba tax na boo jaayee du taxaw. waa am na parce que bari na xale góor yi majeure partie dañuy foo jigéen ñi tamit c'est la même chose da ngay gis jigéen bu toog ci sëyam oola sabi am nga gaynde gi nga ne ko waa ñan ñoo lay wax loolu. ba xam am naa gaynde gi parce que ñan ñoo la koy wax si bëgg mu leen ñi nga xamante ne dañoo yor jëkkër ñoo may oo sabi ba xam am nga gaynde gi ma ne la gaynde gi am na. luy gaynde gi gaynde gi moom ngay boole café pour sa jëkkër gën a yëg boppam parce que xale góor yëpp a jeexal dañuy wër di taxawaaw rek. si ñi ngi ko war a wax. ñun on est macha allah puissant macha allah ñu ngi xam nañ suñu bopp bu baax foowuñu folowuñu waaw xam nañ suñu bopp bu baax mais ñan ñoo lay woo naan la carrément ndax am nga gaynde gi xale góor ñan ñoo joxewul ñan. jigéen ñi say seen jëkkër mun leen satisfaire dañuy wax ñu ne suma jëkkër ñu baal ma ci kàddu gi benn la may duma doyal. benn lan la lay may lan. non benn la may foofu laa mën a yam.
benn la may duma doyal dama bëgg nga jaay ma gaynde gi nga xamante ne day fonctionner bu baax di gën a yëg boppam parce que xale yi tamit dañoo sonn seen jëkkër yi satisfaire la lu ñu war a jox seen jabar yi dem nañ jox ko seen gel yi. mais loolu est-ce que boo ko defee amuloo ci musoo see am benn jafe-jafe jigéen wax la loolu ba tax muy sëy ak borom këram wala muy sëy ki nga xamante ni sax amaana faram la ndax li mu def nga jox ko xëy nit musu la woo rek wala nga am retour yoo xamante ni jigéen mas na la wax ni la li nga ma jaay daal def na effet démb daal yëg naa sama bopp. waaw bari na. dañuy kontaan parce que audio yi yoon mayuñu ñu koy teg parce que dañuy kontaan. yii démb damaa kontaan Sabi yal na la yàlla fay. parce que sama néegu sëy yaa ngi koy neexal te gëj naa yëg plaisir bi ma daan yëg. kon xam nga loolu fête la parce que man maa ngi fépp man nee naa leen man maay princesse Sabi ba tey à tout moment mën nañ ma gis fu ne. lu ne nag li nga xamante ne dina leen satisfaire dina neexal seen néegu sëy maa ngi ci. d'accord léegi fi ñuy tëjee mooy góor yàlla yi lu ñuy xaar si yow comme que yaa ngi jaay jigéen ñi doof muy def effet góor ñi li ñuy xaar si yow. ay waa ñaanal leen ma rek yàlla may ma borom kër gu baax ku ma bëgg te yërëm ma te antan ma te mun ma yor parce que sëy rek laa bëgg. d'accord léegi nag doof bi est-ce que doo dem ba si kanam yow tamit di ko utiliser comme ni ko xale yi di defee. yàlla tere góor laay waruma lii. garmi baax yi nekk fi garmi baax yi nekk fi waruma lii pour poqataan kese laa koy doyee garmi baax yi nekk fee war a ñëw yónnee ñeent ak tarans ma bëgg yéen ñëpp ngeen ñëw site yëpp ñëw réew mi daal di yëngu kon nag kaa bi lan la. d'accord léegi àdduna yi wërngal këpp ñu bëri jox nañ la bopp nangul la xanaa ñi nga xamante ni tamit xamuñu la tey bu fekkee da nga am looy wax wala li nga xamante ni bëgg nga ko wax te laajuma la ko wala nga bëgg ko lancer Sénégalais yi xam la comme que nee nga xale yi réew mi yëpp yow la ñuy topp am na ñoo xamante ni sax ñu ngi lay wooyee borom dëkk bi parce que ñooñu am na ñoo xamante ni buñ ko déggee dinañ ci siisu parce que biñ koy def boobu yow defuloo ko bi ñuy jaay boobu jaayoo bi leen xale yi di topp boobu yow xale yi toppuñu la yow nga ñëw rek nangu leen ñoom ñëpp dégg na am na ñoo xamante ni sax fi njëkkoon nekk si ñiy jaay diw ñu siiw dañ leen a bàyyi ñëw ci yow lan mooy sa secret lan lu neex nga leen di jox. waaw loolu sant yàlla la rek ndax buñ ne yaa tax may tax soo goree dëgg nel ñoom ñoo tax may tax parce que samay client ñoom ñoo ma satisfaire ñoom ñoo ma jàppale ñoom ñoo ma dooleel surtout waa Caaroy fi ma nekkoon aw ma seen fay samay xarit samay am di jàmm samay mag samay tanta samay rakk ñëpp ñoo ma dooleel parce que tey bu ma demee ba ñëpp xam ma bañ may invité fu ne à cause de nag waa Caaroy la parce que ñoo ma dooleel lépp ñoom la bañ jàppee ba tey bàyyiwuñu depuis ma commencé saabu ba sénégalais yëpp xam kan mooy Sabi à cause de ñoom la parce que ñoom ñoo ma dooleel ñoom ñoo ma yokk courage. fan lañ lay fekk sa cantine fi ngay jaayee ñi soxla ñi nga xamante ni mooy diw bi ak quelque chose comme ça ak doof bi. maa ngi fépp maa ngi si TikTok bi maa ngi si YouTube bi maa ngi si Snap maa ngi Instagram maa ngi fépp waaye ku ma soxla danga may aussi sama numéro en plus que maa ngi Malika Place foofu laa nekkee. nan nga gisee Authentique Prod. Authentique Prod dama kontaan si ñoom di ñaan télé bi gën a jëm kanam di leen ñaanal avancement at yokkute yàlla defal leen jàmm yàlla yokk xam-xam bi bàyyi leen fi ba si kanam a kanam yàlla na leen yàlla defal jàmm parce que lépp yéen la. d'accord sa kàddu gu mujj ñi utiliser doof bi loo leen di wax. ñu utiliser doof bi ñoom pour loolu seen pokotaan la rek man de loolu laa jàpp wax fa dëgg yàlla di remercier sama client yu ñaawul yuy jonga may te xam ne lépp ñoom la waaw. d'accord. Merci beaucoup jërë ngeen jëf lii moo nekkoon waxtaan bi nga xamante ni seqoon nañ ko ak Sabi mi nga xamante ni day jaay ay savon di jaay ay diw di nekk koo xamante ni àdduna wërngal këpp léegi dañ koo ràññee macha allah ci ay plateforme am moo xam YouTube la moo xam TikTok moo xam téléphone am lépp loo xamante ni mi ngi koy jaay mi ngi def effet ñu bëri nee nañu ñun dañ ñoo joxoon diw suñu kanam yàqu suñu yaram yëpp yàqu mais bu ñu ñëwee ci yow yaa ñu changé yaa tax ñu belli yaa tax ñu bëgg ñu kon nag mi ngi Malika ak fi nga xamante ni mooy Caaroy képp koo xamante ni soxla na ko tamit mën na ko fekk foofu mais li nga xamante ni moom mooy daj dëpp gi mu indaale ko mu koy jaay muy doof bi lii mi ngi toj réew mi ngi toj adduna bi jigéen ñi dama xamul lan mooy seen problème ba tax ñun góor ñi mënatuñ leen jox lu leen doy lan ngeen daw bay daanu lii lan la mën a jëriñ lan la mën a satisfaire nan ngay bàyyee ponkalu góor macha allah mel ni mu war a mel di entraîner nice di yëg boppam nice nga koy bàyyi di wuti doof bi nga xamante ni soo ko bàyyi woon léegi mu daanu kon nag léppay ñëpp lu nekku ne ngi ci Sabi kontaan naa jërëjëf ci invitation bi yal na la yàlla jàppale yal na la yàlla sagal yal na la yàlla sàmm li ngay def yal na nga ci dégg lu kawe sa njort di voyager di dem di ñëw ñu lay tuddee ay concert di la woy fu ne
su ko defee ñun tamit incha allah ñu ñëw doole la ci dégg nga jaa ngeen jëf à la prochaine incha allah ci beneen invité merci beaucoup lépp nag doof bi la